waaw gis d'abord rencontre bi parti politique boo gis rek objectif am mooy dajale nit ñi waxtaan ak ñoom faire connaître vision def naa looloo doon rencontre bi solo si rencontre bi rek waxaat militants yi sunu engagement sunu yéene ci Pikine waxaat leen aussi ban bëgg-bëgg lañ am ci Pikine ci optique sunu leader Thierno Alassane Sall ak sunu parti la République des Valeurs certes nag Pikine li fi xew ku ne xam na ne neexul kenn parce que tout simplement parce que dañoo manqué leader yi nga xam ne ñoo ñu war a porter ñu ngi wax sànq maison de la jeunesse bañ ñu ko ñun ay Pikinois lañ suñu sañoon chaque jour ñu tegal ñu xeer bu bees tabaxal ñu lu bees mais est-ce que amuñu woon beneen priorité leneen lu gën a jàmp maison de la jeunesse lu mel ni Pikine amul hôpital bu baax jeunes yi am seen métier amuñu financement amuñu lenn loo xam ne moom lañ mën a sukkandiku pour mën a liggéey te alors am nañ seen métier chômage bi di gën a yokk nga defal ñu maison de la jeunesse démb nga defal ñu arène te arène bi biñ koy def defuñu étude d'impact environnemental bi ci war moo tax nga ñëw fenn def ko 32 milliards alors que à 10 mètres bu tawee ñi fa ndëkk ñu yàq seen alal ndax day taa. et bien sûr man nag fi may njëkk a teg responsabilité mooy waa Pikine looloo tax ñu xeex amuñu leader yu mat yoo xam ne war nañ mën a taxaw yeggal seen baat fi mu war a yegg leader yi ñu am seen bopp leen tax a jóg dañ dugg ci politique pour am ñu lu ñu am. donc sunu combat principal nag loolu la. dafa am lu ñu faussé emploi des jeunes d'accord xam nga dañuy wax ne en économie amul lu ñuy wax politique d'emploi en soi amul da nga naan l'emploi c'est une politique structurelle da nga naan damay defar fii loolu jur ay liggéey donc loolu la ñu raté en avant en amont beneen affaire bi tamit emploi des jeunes baax na ñu ne dañuy def zone yëpp Sénégal mais dañu waroon localiser zone bu nekk ak li ñuy financé mënoo ñëw ne Dakar li nga fiy financé kuy def télétravail nga ne da ngay dem ba fin fond du Sénégal nga xam ne amul internet amul téléphone nga ne da ngay financé télétravail donc dañu waroon définir d'abord selon les zones géographiques zone bii lan la dañuy financé mbay ñu ne ku bëgg mbay zone bii lañ lay financé zone bii dañuy financé télétravail ku bëgg télétravail fii lañ lay financé mais comme président Macky Sall loolu yëpp ñoru ko dafa bëgg a financé ay nitam pour élection locale yi ñu am lu ñu campagne loolu rek la ñun ñu xam discours am nag tàmm ko vraiment xaaruñ ci lu bari